al imaan yi ci gëm bil qadari ci dogal bi alladi bi nga xam ne laa yuwajjihu du jubale ila naazimi ci aji way ji shay'an dara min al kadari ci nax-nax mooy lu leerut wala lu jafe lu dul noonu. nee na buntu bii da ci leeral lu aju ci gëm ab dogal ndax gëm ab dogal daa bokk ci juróom benn ponk yi nga xam ne ñooy ponk gëm yàlla. juróom benn yëpp nag leeral na ko muy gëm yàlla leeral na ko gëm malaaka yi leeral na ko gëm téere yi leeral na ko gëm yonente yi gëm bis penc yi mu des gëm dogal. dogal boobu nag la ne sëriñ bi woyta téere bi dogal boobu maanaam yàlla du ko teg daal benn dogal boo xam dogal bu naqar lay doon wala bu dul noonu. imaanukum seenu gëm bi xadari rahmaani ci dogalub aji yërëmi ji al akrami ki gën a tedd al muammini kay aji musle al mannaani kay ab xewalaa kon tasdiqukum moo seenu dëggal bi anna kullama ci naka lépp loo xam ne waqaa xew na fii sirrin ci lu nëbbu aw fii alanin wala ci lu feeñ xaytu yaqaa fu mu fi xewee bi ilmi rabbina nekk na ci xam-xam sunu boroom wa bil irada ak ci nammeel ga ci coobareem wal qudrati ak kattan allati gi nga xam ne tur yi dana wane di faade njariñ. nee na ni ñu gëmee dogalub yàlla mi nga xam ne ni moo bari yërmande yàlla miy terale tey musle du maye jàmm di xéwale yàlla moom ni ñu gëmee ab dogalam mooy ñu dëggal ne lépp lu xew ak fu mën a xewee moo xam lu feeñ la wala lu nëbb la ñu gëm ne loolu kat yàlla xam na ko te it ci coobare yàlla la amee yàlla la soob loolu am te it ci kàttanu yàlla ci la loolu amee. nee na loolu mooy gëmum dogal kon gëmum dogal rek mooy nga gëm ne lépp lu xew rek ak fu mën a xewee rek nga delloo ko ci yàlla xam ne loolu kat yàlla xam na ko te it ci coobaram la ko defee te it ci kàttanam la ko defee loolu mooy gëmum dogal. xayran moo xam aw yiw la ka taati ibadillahi yi nekki topp jaam yàlla yi dogal bi mën naa nekk dogal bu baax dogal boo xam ne aw yiw lay doon lu mel ne ki jaam yi nga xam dañuy topp yàlla loolu aw yiw la ndax topp yàlla da lay jural nga mën a dugg aljanna kon loolu lu baax la loolu yàllaa ko dogaloon ci ñoom. aw ak saxo wala ab safaanam aw yiw mooy lu bon ka saa yi ni ki jëf fil manaahi ci lu ñu tere ni ki noonu kii def lu bon tamit kii def lu yàlla santaani wut kooku tamit lu bon la ndax loolu mën na koo jural mu dem sawara bu ëllëgee su ko yàlla jégalul kooku def lu bon tamit yàlla dogal ci moom muy def lu bon mu def lu baax rek. aw kaana wala mu nekk xulwan di aji neex ka sawaabil muslimina ni ki yoolub jullit ñi. nee na dogal bi mën naa ñëw nekk dogal bu neex lool lu mel ne ki jullit ñi nga xam ne nii yàlla da leen di fay ab yool bu ëllëgee te mooy dugaleen aljanna loolu dogal bu neex la yàllaa ko dogaloon ci ñoom. aw kaana wala mu nekk murran di aji naqari ka iqaabil mujrimin ni ki mbugalu way tooñ yi. nee na dogal bi mën naa ñëw nekk dogal bu naqari lool lu mel ne ñi nga xam ne dañuy tooñ seen borom dem ba ëllëg te yàlla jégalu leen ñooñu yàlla di leen di mbugal googu nag mbugal gu naqari la waaye daa fekkoon yàlla dogal ko ci ñoom. fa kullu shay'in mépp mbir xad jara moo xam ne ñu daw na fi zahirin ci lu feeñ aw baatinin wala lu biiru xadaru rabbi dogal ko sama borom alqaahiri kay aji not. nee na lu am lu nekk rek moo xam ak fu mu mën a xewee moo xam lu feeñ la moo xam lu nëbbu la loolu yàlla sama borom moo ko dogal. xadaruhu ab dogalam xaada wammat na almuna mbébét mooy ay bëgg-bëgg xéwal yi bilaa kadar ci lu dul nax li man ñal koo xam ne ni yuhibbu dana sopp ko wa maxaate far na anhu ci moom ab dara lor ji. nee na yàlla kat ab dogalam ci lay joxee képp kum sopp ci la koy joxee lépp loo xam ne lu mu bëgg la te du ko teg benn jafe-jafe faral ko mboolem ay lor. nee na léeg-léeg nit yàlla dina ko faral ay lor jox ko ay xéewal du ko def benn jafe-jafe fekk na yàlla daa dogaloon ci moom lool. kon yàlla ku mu bëgg dana ko jox ay xéewal faral ko ay lor fekk na loolu yàlla daf ko dogaloon ci moom. xadaruhu ab dogalam saaxa màng mooy jiital al iqaaba mbugal mi wal xisaab ak xisaaba li gayri man ñal kudul koo xam ne ni yuhibbuhu dana ko bëgg maal xijaab ànd ak kiiraay mooy yiir ko doxale diggante moom diggante mag dara. nee na loolu rek yàlla dina fekk koo xam ne ni sopp ko yàlla bëgg ko mu teg ko am mbugal wala mu teg ko xisaab règle bu metti bu ëllëgee fekk na loolu yàlla daf ko dogaloon ci moom. kon ki yàlla jox ay xéewal du bëgg gi mu ko bëgg moo tax mu jox waaye daf ko dogaloon ci moom. ki muy mbugal tamit du caagee ne bañ gu mu ko bañ moo tax waaye daf ko dogaloon ci moom rek. wa wajaba war na al imaanu gëm
annal athara naka jeexit li rabbina ñeel na suñu borom wala yakunu du nekk lil war a ñeel bindeef nee na war na ci nit mu gëm ne jeexital ci lenn yàlla rek ko am mais bindeef mënut a jeexital li nga xam ne nit ki bu lekkee du caagi ni du jàpp ne wut jàpp ne ñam yi moo ko suural waaye yàllaa ko suural jaar la ko ci ñam yi la ne loolu lu nit war a gëm la bu gàncax gi saxee du jàpp ne taw bi moo ko saxal waaye yàlla saxal gàncax gi jaar la ko ci taw bi mais bindeef mënut am benn jeexit laysa yakun du nekk nag fii jamii al alamin ci mboolem bindee fi mu asirun aji jeexital fii asarin ci jeexit maa ju mën a doon zaali al yaqin mooy wóolu ko nee na bindeef yëpp lu ñu bari bari lépp kenn amu ci kattan kenn mun cee jeexital ci dara loolu nag mooy al yaqin maanaam loolu daraja bu kawe la dem ba nga xam ne ni da ngay gëm ne léegi lu am rek yàlla la dara bindeef nekku ci nee na loolu daraja bu kawe la boo xam ne yombut a àgg